أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وخلفائه أجمعين mbokki Sénégal mbokki région de Dakar mbokki département de Kër Massar mbokki Yeumbeul Sud ñu leen di nuyu di leen ziar di mbalu àq di ñaan yàlla na suñu kàddu fekk ci jàmm yàlla mu ngi dogal à notre qualité de nom Babacar Fall di coordonnateur de la coalition Yewwi Askan Wi dans la commune de Yeumbeul Sud ñu fas yéene woon waxtaan ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy askanu Sénégal ci ay remarques yoo xamante ni def nañ ko gis nañ ko ci présentement ni fii ñu toll ci wàllu élection yi tey jii nag ñu daje woon fii incha allah ci niveau coalition Yewwi Wàllu ci niveau Yeumbeul Sud pour wax population du Sénégal wax la population du département de Kër Massar wax aussi la population de Yeumbeul Sud alerte aussi les autorités étatiques et les autorités policières ñu xam ni am remarque yooyu seen taxawaay seen ni bàyyi xel ba lépp loo xamante ni élection yi nga xamante ni ñu ngi ko fas yéene tàmbali incha allah suba ñu tàmbali ci bismillahi rahmaani rahim jeex ci alhamdulillahi rabbil alamin kenn ku nekk def sa acte citoyen comme cela se doit boo paree nga dellu sa activité remarque yooyu ñu def nag daañu bàyyi suñu frère suñu camarade Abdoulaye Sagna di directeur de cabinet du maire par rapport aux informations par rapport ak yooyu ñu jot incha allah ñu mettre qu'à la disposition de l'ensemble des populations quitte à ce que ñu jël ci mesures yi nga xamante ni ñoom ñoo ci war su ko defee loolu lañ doon ubbee kàddu yi rek di ñaan yàlla def sutura yàlla def ndam yàlla def li nga xamante ni moom mooy jàmm ba élection yi ñu tàmbali ko incha allah suba ci bismillahi rahmaani rahim yàlla def ñu jeex ci alhamdulillahi rabbil alamin yàlla may ci ndam lu sedd guy ci barke yoon sallallahu alayhi wa sallam wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. asalaamaaleykum mbokki Kër Massar asalaamaaleykum mbokki Yeumbeul Sud ñun waa coalition Yewwi Askan Wi bu Yeumbeul Sud ñoo doon génn di waxtaan ak yéen. bu ngeen xoolee suñu jotaay bi ñu toog ak suñu kilifa ak tous les partis qui composent le Yewwi Askan Wi de Yeumbeul Sud nga xam ni kon am na lu xew ndax miinuñu ñu di ñu gis ñuy jël kàddu li xew mooy seetlu nañu ni Benno Bokk Yaakaar jëf yi mu daan jëf ci ay élections malgré défaite yi ko ci fekk yëpp jógu ci li koy firndeel mooy am na diagramme bu ñu génnee bu bees tax boo xam ne bii wane na nombre de transférés yi nga xam ne bi moo am diggante élection locale yi ñu jóge ak élection législative yi boobu ak léegi juróom-benn weer la bu ñu jàngatee diagramme boobu dañu gis ni ci département wu Sénégal yëpp département de Kër Massar moo ëpp lu ñu transféré ndax li ñu fi transféré mi ngi toll ci 11 342 voix loolu nag ñu war a laaj lan moo ko waral réponse bi mi ngi nekk ci boo duggee ci biir département bi xool nombre de transférés yi am chaque commune dañu gis ni Yeumbeul Sud bu tuuti bii moo ëpp li ñu fi transféré ndax li ñu fi transféré mi ngi toll ci 4105 personnes yu nga xam dañ leen a transféré bal commune moo ci topp commune bi ci topp mooy Kër Massar Nord ñoom ñi ngi transféré foofu lu toll ci 3663 personnes yu ñu fa transféré ñaari communes yooyu rek boo ko cumulé mi ngi toll ci 7700 ak lu ci topp ci ay personnes yu ñu transféré ñu laaj nag lan moo waral ñaari communes yooyu transfert yi toll fa noonu réponse bi mooy benn bi di Yeumbeul Sud le ministre Amadou Hott moo fa nekk te pertroon dernière élection yi beneen bi ci topp mooy le ministre Aminata Assome Diatta moo fa nekk te ñu pertroon également dernière élection locale yi loolu moom moo waral ñu def le maximum pour rattraper seen retard loolu mooy première réponse bi beneen réponse bi mooy bu ñu xoolee ci chiffres yi sax dañuy xam lan moo waral ñu transféré lu toll noonu ndax Yeumbeul Sud Bara Gaye rawee woon na fi Amadou Hott lu ëpp 3000 voix ci résultat élection locale yi passé ñu daal di léegi transféré 4105 voix loolu li muy tekki mooy li ñu transféré dañ ko yaakaaree d'abord seen retard ba romb te loolu du mën a am dinañ ci ñëw léegi. Aminata Assome Diatta kii di Adama Sarr le maire dóoroon ko fa dóor yu metti loolu moo tax amatul leneen espoir lu dul transféré ay voix mais loolu dinañ ci taxaw lan moo tax nag ñu génn sax nag wax ndax diagramme bi génn na bu yàgg waaye démb ak léegi dañoo am information gis de source sûre ak ay vidéo à l'appui ay gan yu jóge fu ne ci Sénégal ñu leen di wàccee ci commune bi ak li wër commune bi dama leen di jox ay points yu précis ba ñu dut baaraam ci li ñuy def fii ci cité Gàddaay quartier Serigne Saliou cité caisse de sécurité sociale villa numéro 72 73 74 ay gan a ngi fa tëdd di xaar suba pour ñu ñëw indi leen ñu voté si yeneen endroit yi fii ci Gounass am na ñu fa nekk fii ci Benn Baraak am na ñu fa nekk fii ci Asegna am na kër yu fa nekk te kër yëpp identifié nañ leen ba gis leen
ba ci fële ci Mermoz nga xam ne mooy kër ministre bi am na ñoo xam ne dalal nañ leen fa pour suba ñu indi leen ñu voté si loolu nag duñu ko nangu. yeneen information yi ñu am mooy l'agent recruteur moom mi ngi tudd Amadou Ba moom moo koy recruter ay nit ñu koy transférer fii ci Médina Gounass ki ñuy wax Ablaye Sada moom mooy benn ci logeurs yi yeneen information yi dinañ ko génnee au besoin pour wane ni ñun li ñuy wax làmbatuwuñ ko dañoo wax lu leer naññ. beneen bi si topp mooy Yëmbal dëkk bu ndaw la village la ñëpp xamante nañu képp ku fi ñëw di voté si te xamuñu la lépp loo fi góobe na nga ko gar duñu ci sori ci loolu duñu ci dem ndax am na taxawaay bu ñu amoon ci local bi ñi fi ñëwoon gis nañu ñeneen bu ñu fi ñëwee dinañ fi fekkaat liñ fi fekkoon bii passé donc leneen li ci topp mooy wàllu carte d'identité yi ñun dañoo jaaxle xamuñu ci bal réew la ñu nekk lii nga xam ne mooy système bi fi nekk il faut que ñu dindi ko ndax nag carte d'identité dafa nekk loo xam ne moomeelu citoyen bi la dafa sacré ci nit ba nga xam ne bi waruñoo seetaan muy nekk ci loxoy morom citoyen comme moom lan laa bëgg a wax fan yii yëpp responsable politique gu APR ñu ngi yore ay pièces d'identité di tànn ñañ koy jox di ko xañ ñeneen ñi nga xam ne xalaat nañ ne duñ leen votel li tax ñu am ci firnde mooy dañoo yebal suñu ndaw ne leen dem leen ci ñoom ne leen ñoom ngeen votel te ba ñu demee dañ leen a jox seen pièce d'identité loolu nag bu amee dootuma leen sax ñoom interpellé ndax ñoom duñu ci dara waaye état du Sénégal bi nga xam ne moo ameel citoyen bu nekk pièce d'identité moom la ñuy laaj à travers le ministre de l'intérieur à travers la DAF à travers les préfets et les sous-préfets naka la ñu xullee ba ay pièce d'identité dem tabbi ci ay loxo homme politique ñu tànn ñu koy jox ak ñu ko dul jox dàquñu suñuy militants yi nga xam ne jotuñu seen pièce d'identité porter plainte contre ñi nga xam ne ñoom ñoo téye seen pièce d'identité parce que confiscation la te loolu loi da koy tere beneen bi may mujjee mooy di wax ni li nga xam ne bi moom moo fi am moo am fépp ci département bi waaye ne leen leer ni taxawaay bi ñu am Yeumbeul Sud taxawaay bu ni toll wala bu ko raw mi ngi Yeumbeul Nord mi ngi Malika mi ngi Kër Massar Nord bu Adama bi nga xam ne bii moom Aminata Assome Diatta xam na ko bu baax a baax Kër Massar Sud nag moom waxaale wuñ ko ndax Bilal Diatta moo fa nekk te kenn yabu ko ba ci jaxaay mi nga xam ne bii Abdoul Aziz Diané moo fa nekk taxawaay bu mat sëkk coalition bi jël na ko ngir sécuriser votu askan bi ndax du ñu seetaan kenn di confisquer seen voix donc bu ñu bëggee ñu voté ci jàmm nañu bàyyi nit ñi génn ci seen kër dem voté ji ci jàmm ak salaam ñibbiwaat ba suba ci guddi ñu xam kan la Kër Massar ak ñan la Kër Massar yónni ci assemblée nationale ñoom da leen a wóor ni Kër Massar yónni nañu monsieur le maire Bara Gaye yónni nañu honorable député Fatou Sow ba noppi leneen li ci des yàq rek lañ ci jublu waaye ñun pare nañu lu mu leen jaral rek ñu jaral ñu lu ko raw may terminer par une information fii ci Yeumbeul Sud bi am na benn centre de vote boo xam ne centre de vote bu historique la muy Mamadou Ndione waaye yàlla dogal na tëj nañ ko ndax école privée la Bara Gaye bi mu defaree lycée El Hadj Mouhamadou Sakhir Gaye foofu la ñu transféré centre de vote bi yéen waa Afia ak li ko wër yëpp foofu ngeen di voté jee suba incha allah di dalal xelu ñëpp dinañ dem voté ci jàmm ñibbisi ci jàmm bu guddee ñu xam lan mooy kàddu Kër Massar maa ngi leen di sant di leen gërëm asalaamaaleykum wa rahmatullah